salaamaaleykum mbokk internet yi mbégte contentement la ñoom comme niñ koy defee saay su ne damay faral di wax naana yéen yi da koy jar kii ma jàkkaarloo doon na koo xam ne wax dëgg neex fa yàlla moom mooy borom Yoff doon na koo xam ne dëgg neex fa yàlla kenn dootu ko présenté kenn fii nii ci biir Yoff moom Yoff rawatina moom dëkk yi yëpp na ko wax dëgg neex fa yàlla fu mu ne lab mais lab na ko waaw mais am di maa lay ziare. sinon waaw sant alhamdulilah. naka mu nag. waaye dëkk baa ngi rek. waaw mu ngi nii di jëngatu waaye xam nga bëri na bagage. mais temps yi affaire yi nu mu demee noonu. temps yi yaa gaay nañ temps yor nga xaalis de. même bi ngay dawal ak affaire yooyu noonu. mais dañuy sant nii rek xam nga. sag rek la ñuy doxee. waaw dëkk bi ñëpp sag la ñuy doxee. dëgg la billaahi. mais muy baax. mais rab bi dégg naa mu ngi fay de. gém bi lab yaa ngi ak affaire yi. gém bi waaw lox la fuute yi paa yi ñoo nekk di yëngal rek. nii paa ya. waaw paa yi. nan ne paa yi. mooy bàyyi kenn moomul gém bi de. lax la puuja yi ñoom ñoo nekk di rey seen boobu rek. mais ko ferental bàyyi nii toog booy Yoff Kër Masar maa ngi toog booy Yoff. waaw kon yow ngaa la wala doon waxal wala matari. yow gars yi doon waxal fa. benn booy moo fi nekk benn kii moo fi nekk ñeneen ñi ay kiwin lañ. BMJ. kiwin la. déedéet dafal ndànk yaa BMJ ngeen dund lu bari ngeen doon ay gain ak loolu noonu la. ñaawal nañ ko ba pare na ñaaw. ñaawal nañ ko ba noppi na ñaaw. esaat bi ñëpp gis nañ nu mu demee. fii gars yi jàppale wuñ kenn ñi kaw ñi si kaw. ci kaw rek la ñuy jàppale booy ndaw yi dañuy nekk di leen saakatoo rek. kon cela veut dire que bu ma la déggee gis leen ma lañ bëgg ko. loolu kese la. li ñuy affiché ci kaw nekkul moom mu fa nekk de si suuf boo fa duggee xam ne gars yi bugguñu kenn yegg dañ lay gunge bañ nga yegg ñoom ñëpp. mais tamit gars yi mën nañu rab de. waaw dara bàyyi booy yi ñooy moom lépp fii jamonoy farantal bi la déggoo li ma la wax lax la puuje yi paa yi dañuy xëw rek ñoom ñëpp bàyyi kenn moomul genn. nañ ma xaar nag maa ngi ñëw de. Lapisa ñu gis jamono jii nii wax dëgg neex fa yàlla mën nañ wax ki nga xam ne moom mooy Baba Ndiaye ak Dip Doundou Guiss ñu gis leen barki démb ñu def benn affaire mën naa wax ne sax ñu tàmbale waat dundal game bi ñu gis Ngaaka génne benn clip ñu bari di critiquer clip bi naan Ngaaka du fii lañ ko doon xaar du lii la waroon def ak affaire yooyu yow noo gisee loolu en tant que rappeur. waaw dafa nice day sukkaliwaat game bi quoi ñoom nañ bàyyi xel ne ñoom ñooy gérer game bi gis nga bi ñu defee chroniqueur yi ku si nekk am na si sa participation ñoom ñëpp bu ñu nelawee rek game bi day nelaw parce que am na ñu nekk si suuf il fallait que ñu koy def loolu dafa war a di am Dip bu mu toog Baba Ndiaye bu mu toog mais nag dañ bàyyi aussi di geesu gars yi tam ñu def nekkul ñoom rek ñoo ko moom de mën nañ jug yëngal yàlla def ne ñoom la mais day jeex boo yaa ngi fii di ñëw dañ bàyyi booy yëngal Sénégal mais ñun suñu game loolu kese la Sénégal ñi si kaw dañuy lekk rek di lekk di xool ñi dendal ñu tollal mais duñ xool ñun ku leen ëpp ku ñu ëpp doole pour jàppale ko non non Sénégal looloo fi am mais ñoom moomuñu game Dip ak Ngaaka kenn moomul game bi booyee ñoo moom jamonoy booyee la dañ toog doy na biñ ko soxlaa indiluñu ko buñ bàyyi ba heure bii duñu sonal buñ ñu sonal ñoom ñëpp waaw mais tamit Lapisa man bu ma la déggee dafa mel ni gan gi daa siisu si yow da nga ko dàq rab wala tamit nan laa ko mën a waxee da ngeen am fu ngeen problème wala dafa am fu ngeen jot a jaar man. gis na ma dama aju loolu laa ci mën a wax gis na ma. non il fallait que ñu wax ci il fallait que tamit ñu wax ci ndax tamit daa ne fu mu ne nii Yoff buy laaj rab yaay rab bi. comprendre nga bi gars yi dawee làqu kan moo fi ne. dugal Yoff nga def interview nga dugg bu gars yi dawee bu gars yi bàyyi seen dëkk abandonné kan moo ko fiy def laaj leen kuy Lapisa dugal Yoff fu la neex bul ma sax gis. mais Lapisa gars yi ñu ngi Yoff gars yi di woote fii ci stade bi nu mu tudd stade Yoff muy fees seen bopp lañ fi nekkal. bu ñëwee ñëpp lañ wàllu yaan si ñu wàllu yaan si ñëpp a joué xam nañ ne booy bi fi nekkoon bàyyi bëgguñu mu joué concert bi nu mu rëyee gis nga ko gis nga ko. waaw c'était là man maa ngi fa woon. waaw jërëjëf. public bi ñoo ma laajte ñoom ñu xam ne maa ngi suuf xam ne maa ngi nii taxaw ku nekk jóge beneen dëkk Yoff bi ngeen fi nekkulee maa ko fi def te jour boobu le 26 maa tëgg rond point plein air may ko jeunesse amul kenn ku ma si fekk si du benn du kenn ku fa ñëw yéeg sama seen bastum jóge ba ailleurs moo xam ne bastum. c'est à saluer. jóge ba fekk bàyyi li muy def ñëw sama seen ñëw yéeg benn lu tax mënul loolu te mu dëkk Yoff ñu ne man la ñuy jàppale amul. waaye. mais affaire ba mu jàll ak léegi yaa gars yi déggante ngeen ci loolu. moo sax ñu déggante soxla ma nañ ma xaar buntu bi ñu nekk damay fëgg buñ ma tijjil sax man maay fëgg dugg fekk leen fi ñu nekk fëgg. mais cela bu ma déggee da nga leen bëgg a gàcceel. par force la maa ko fa am man lu ma moom dama koy jël dañ ma koy jox par force ñoom ñëpp du grand bi du boy bi ñoom ñëpp ku ma fa fekk dama koy jox par force maa ko moom. mais yaa ngi ci projet yi ak affaire yooyu. maa ngi lépp toog wallaahi yàlla nag gëmul nelawul bu dee liggéey mooy fay wallaahi damay fayal bu dee job mooy fay MD damay fayal liggéey kese la yow gis nga li ma def pour ma saafara ki dem. dëgg la
mais Labassar dama gis jamono ji sa jamono la en plus que tamit ndax mën naa wax ne yéen yéen a fi nekk yow Double M ak yeneen booy yi comprendre nga voilà la moo tax du genre yow doo dugg si concurrence bi wala gars yi nañ da ngaa ragal gars yi nañ du genre comme li nga wax léegi ñu topp sa ginnaaw mooy loolu est-ce que tamit du loolu quoi. man fu ma jugee yow su ma ragalee dañ may rey xam nga déggoo ko yow bu ma demee bay taxaw di am fiitu ragal sax dañ may rey dama leen talagul rek dafa nekk ku nekk sa job mais bu ñu amee semaine buñ taxawee wallaahi am su ma waxee booy kenn du wax. luy loolu. fuusaay booy paas ñëw nii kenn du wax. ñan ñoo paas ñëw. fuusaay. ñan la xam nga fuusaay nga xëy. man ngaa xalaat li ngeen ni man xaw ma ko ñan ñoo paas ñëw. man tamit ci ñu paas ñëw laa bokku de. non non yow ngay naan de dugg ci taan bi yow xam nga lépp yow kenn du la wax MD yow xam nga lépp bi yow yaa ngi fii dëkk yow fi nga dëkk xam nga ko fii ngaa ko du fi dëkk de. mais lan ngay wax gars yi. disons da nga wax léegi benn wax bu am importance ah man tamit faa ma jaar fa dëggal ko. mooy que gis nga boo nekkee ak nit ngeen bokk dëkk mu doon sa doomu dëkk. ngeen bokk lenn li ngeen di suivre. yàlla def na ko wax dëgg neex fa yàlla même bu dee dàq ko li muy def sax nga njëkk ko am tur. mooy li la war mooy nga jàppale ko wala ngeen jàppalante si. beneen leneen di ci topp mooy que nga rafetal jëmale ci moom comme moom mu rafetal jëmale ci yow. ndax tamit gis nga nit ku ne da ngay sóor ëllëg ndax suba. tey suba moom mën na dem ba tey yow moom buntu yi mu la doon ñaan suba nga xañ ko suba yàlla defal ko comprendre nga bu boobaa yow rek yaay sëgg rus comprendre nga te lu rafet daa gën pour man mais surtout loolu parce que suba nettali bi la ñuy wax quoi lu rafet rek parce que fii àdduna la mu ngi ñu dajee si mbedd mi nga foog ne comme si que ni dara xewul nga nuyu ma waa booy après jaaral non affaire bi li nga war a def ko te ñun soxlawuñu sax di xaar ndimbal bi soxlawuñu di xaar ku ñu woo soxlawuñu di dem si kenn benn maa ko waxoon du ma booy kenn dew ma si kenn. mais est-ce que nekkul tamit loolu moo tax gars yi est-ce que nekkul tamit loolu moo tax gars yi jéem a téye seen loxo ci yow. wala jàppale te yàlla gëmul ne la woon. nekkul kenn moo war a jàppale c'est pas forcé man mun naa dawal sama semaine ba yegg fu ma jëm. yàlla seetaanul kenn. mais Labassar est-ce que tamit kilifa yi nan laa ko mën a waxee bonne volonté yi. autorité yi. nga xam ne Yoff ndawul quoi. Yoff Nord Foire Ouest Foire yow da nga représenté Sicap Foire ba Liberté 6 bi yëpp da nga fi Almadies Ngor ba Ouakam comprendre nga lépp da nga ko représenté est-ce que bonne volonté yi ñoom ñu ngi ciy jàpp comme ni ñu ci war a jàppee. Yoff def naa 4 ans édition yi le 26 décembre def naa ko 4 ans chaque jour plénière maa koy may man seul du ma gis autorité du ma teg chaise du ma def parrain maire bi sax c'est rare mu ñëw taxaw ne lii la ci jàpp si jeune bu nekk si gox bi ne day defal évoluer gox bi def ko si rond point bi demal seetaan sama concert yi ni muy mel le 26 décembre chaque année te ren dama koy defal force. mais Labassar est-ce que nekkul tamit da ngay mettil affaire yi moo tax yenn gars yi duñ ñeme. andi xam nga Sénégal nag bëgg nañ Baye Fall. ku oyof mais xamuñu valeur. dëgg la maa lay dégg bëgg nañ ko oyof trop. mais xamuñu valeur am mais duñu xam valeur am. peut-être dañuy naan booy la. li muy def nangam te après yow boo ko soxlaa bu dee politique la wala bu dee leneen la nga xam ne mooy rassembler jeunesse bi nga soxla ko pour neexal. léegi bu taxawee bësam nga xeebal ko pour la ku ma xeebal sama yëf ma xeebal la yow di nga. loolu la demee fii Sénégal la kenn moomul kenn affaire la nappante la Bamba xam na li may wax. mais man keroog dama gis lu garaaw lu doy waar. spectacle wala ci kaw scène comprendre nga man j'étais là-bas man maa doon filmer comprendre nga. Kër Massar. mais tamit est-ce que jotul tamit nga tàmbalee organiser des gens ay yendu wala yu mel noonu. comprendre nga ndax tamit man dama gis ne façon musique bi ngay def. ci côté hip hop façon musique bi ngay def gisaguma ko koy def quoi voilà gisa man respecté naa loolu quoi gisaguma ko ma koy def te flow naa loolu quoi est-ce que tamit jotul du genre nga mën ci yeneen projet yoo xam ne am na lu mu la mën a jural suba quoi. waaw ñu ngi siy dox quoi. bu neex bi Sénégal maa moom maanaam bu neex di gars yi di def. bu gars yi mu ne dee man maa ko moom kenn moomu ko man kese maa ko moom. te bu soobee suñu borom dinañ ci innover dinañ def leneen loo xam ne comme ni gars yi di ko xaaree. teg lépp orchestre si gars yi ñëw xaar ñu déglu te xam ne dinañ xam ne booy bi moom moom. lépp maa moom. aja looy tàggatoo mbokk internet. waaw dama leen di santaat rek. yow gis yaa remercier yow dama lay nuyuwaat parce que lii yombul quoi. xam nga gis benn son buy toog si temps bi nga ñëw. non da ngaa baax yow sama waay nga te li ci kanam raw liy bët nañ dem rek. remercier waat aussi place bi ñu nekk. muy Kalasaan gaan bu baax la gaan bu baax la sànq bu woyof sax. waaw gis naa mu ngi solal il est bien mu ngi nii gaan bu baax la.
il est bien. Bas sori ko Bas daa war a dox si fii. jeex na gars yi dañuy ñëw comme que yow ñëw nga ñëpp dinañ ñëw. non fii am na lépp. jeex na il est bien gars bu cool la dama ko respect quoi respect pour lui. respect à toi bro. respect mu ngi jaay lu nice. di nuyuwaat ñëpp. di wax ne gars yi nañ ma xaar. sànq dugg naa si kaan bi bëgg gars yi waa yoo. Kër Massar aussi. waaw foofu tamit yaa tout. jeex na Kër Massar yaa tout. jeex na acca jeex na acca bëgg naa jeex na yéen ñi bëgg ay valise wala bëgg ay saak wala bëgg ay dàll wala bëgg lépp numéro bi dinaa ko baal suuf waaw jeex na mooy Kalsane da ngay ñëw rek ñu sañsel la jeex na tak nag yow la passage waaye dina la sañsel doolay Bamba jaajëf ok merci ok